jëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV nuyu nañu leen waaye amati mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV duñu sori 19-20 la ñu wax 19-20 ñu ngi ci nag dernier virage yi fi mu ne nii ku ne xam na ni làmb ji jaay na boppam ñu ngi ci le 19 ci 19 lañ bëgg a taxaw ci diggante Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne ni moom mooy Thiatou Daouda Fall tey fan la ñu dem ci Moussa Ndoye mais Baye Balla Mbuub la guido du peuple mu nga fële ca Géejawaay seeti ki nga xamante ne ni moom mooy Thiatou Daouda Fall jokkal maa jokkal leen bi tey moom la tey maa ngi ci ànd ak Cissé ñu fas yéene jël lépp loo xamante ne ni ci entraînement bi la ak li nga xamante ne ni noonu la nar a ñëwee bisu le 19 incha allah mais gannaaw combat bi Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass lépp ngir bégal leen ci le 19 jërëjëf Baye Ndiaye Alburax léegi nag Cissé da may jox entraînement Moussa Ndoye buñ ci jugee ñu xool quelques personnes fii xool ñoom it nan la ñuy waajee parce que mbër mi li may waaj ñi ko jege ñu ngi waaj ñoom it ñu seetaan loolu bu ko defee ñu doog a ñëwaat wan leen seetaan leen entraînement bi. acca mi ngi noonu loolu moom mooy entraînement yi nga xamante ne ni moom la Moussa Ndoye di waajee gis nga fecc meeg yooyu noonu te loolu dafa am solo di bégal ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy say supporters jox leen confiance ndax supporter dafa am solo waaye nag damay dox xool gars yi Cissé ñoom it nan la ñuy waajee donte que mbër mi ngi waaj. mais ci loo ne. saa sant yàlla bu mais ba am nga jàmm. maa am jàmm maa ngi sant. mi ngeen di waajee. waaw ñu ngi waaj xel bu dal. waaj na Moussa doomu Yaraax la parce que yaakaar naa ni làmb ji loo am war a gën a mën a fonk la ci làmb bi parce que dafa bëre combat yi nga xamante maam ñoo gën a danger booy bi dama fekkee premier combat ba tey fi mu toll tey kooku bëre kay Alioune Seye 2 bëre kay Modou Anta daan Mamadou Ndiaye damay xool géej waaye maanaam Alioune Seye 2 moo fa dàq bëri du ñëw rey ko si dina mën 15 secondes kon doon na caa daal fa doon mbëre nag dañ koy jox cër bi mu moom waaye ku xool kii bi baax Moussa Ndoye di ñëw de xam nga lan mooy ñëw paayaatu mooy ñëw paayaatu dama nga laaj ko moom lan mooy paayaatu paayaatu dox la ba si moom nga laaj ko lan mooy paayaatu kaw gudde Bamba Thiam mais ci loon ne
waaye nice gaan cool. yow li ma gaay non déggal Bamba bàyyil yooyu gaan bàyyil yooyu. naka mu nag. mais yéen a ngi ci wàccaay. waaw ñun noppi nañ gaan noppi nañ. waaw tey dañ fay ñëw. ñëw ànd ak sunu leer naa sunu papa sunu lépp sunu grand ñu topp ko depuis xale ba léegi kon xam nga ñun lii donc moo ñu war mooy sunu roi des arènes mooy sunu lépp te waxoon naa ko booy bi nee naa ko bu lébu bi ñëwee rek ni nga xam ne pël bee nekk ci ginnaaw. kon bii lébu bi moo ñëw ak pël bi. waaw mais Thiatou Daouda Fall ci bëri bi Thiatou Daouda Fall ñu ci bëri saa bu ñuy bëri moom dañuy am problème est-ce que côté boobu yéen a ngi ciy waaj. Bamba man ngay waxal de wala nga fàtte kan moo kan jeex na te looloy ñëwaat incha allah. est-ce que màggul ci digg. waaw ñun màgg nañ bandi leneen boobale ñaatu combat lañ def bari na kon màgg nañ waaw mooy loolu. mais dafa mel ni am na ñaar ñoo xam ne tamit aussi manqué nañ leen daan nañ leen gis est-ce que loolu tamit du ci xaw a joué tuuti. waaw manqué bi yëpp ñàkk teew la rek mais ñoo ngi déggante ak ñun ñoo ngi communiqué ak ñun parce que muy wës jàmbaar di caat ñooy suñuy frère lañ. dem nañ mais mel nañu demuñu parce que xam nga famille bi mu ngi fi xol yee ngi fi yéene yee ngi fi kon tamit dañuy ñaanal sunu grand sunu lépp sunu liet naa di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bi ñu jëm incha allah te am nañ ci yakin bu baax nag Bamba waxuma la yaakaar la yakin la wax. waaw yakin de leneen la. bu baax. mais foo toll. waaw ñu ngi nii di waaj rek. boobu ba léegi yaa ma gën a xam. ba léegi kenn waaw boobu ba léegi gaa yaa ngi daw rek. booy yi ndalu fii xam nga di bëri wax. waaw yaa ma gën a xam. comme ñoom kan. non gourdin bi la ñuy bañ mu dal leen. te gourdin bi yaa ma gën a xam. ku ñu nangoo tay la rek na ñëw. mi ngi noonu jox nañ leen entraînement jox nañ leen quelques ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo teewee entraînement bi tey nee naa la ñu ngi fii nga xamante ni nii moom mooy Yaraax seet si ki nga xamante ni nii moom mooy borom le 19. wax naa la ko léegi Baye Balla mu nga fële ca Géejawaay nekk ak ki nga xamante ni nii moom mooy Thiatou Daouda Fall Bamba ngi fii toog nekk ak ki nga xamante ni nii moom mooy Moussa Ndoye nii la c'est la Bantamba TV la saa su ne bëggalanteeg yéen nee naa la combat bi. mën nañ ko fekk un yóbbu ko 10 lépp c'est la Bantamba TV Moussa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di wax a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim sant naa yàlla bu baax julli si yonentam bi sangu-sang yi di ñaanal sumay ñaari waajur ki jiitu yàlla na yàlla sa yërmandeem ak képp ku mu fa fekk si ak ña ko fay fekki ki fi des yàlla na fekk suñu njëriñ di ñaanal suma sëriñ Babacar si yàlla na yàlla ko ay leeram di ñaanal xalif généraux bu fu nekk. yàlla na nga yàlla guddal soo fan may la wér ñu xalif généraux yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu waaye rax encore une fois ñëpp bàyyiwuma kenn jël nuyoo bi tekk ci loxo monsieur le maire Babacar Mbengue honorable député jël nuyoo bi tekk ci loxo Ahmed Dramé suma jarbaat suma xarit suma lépp Ahmed Dramé ak Ousmane Diallo ñëpp bàyyiwuma ci kenn képp koo xam ne notable nga ci biir dëkk bi rek ak chef de quartier ak chef de village ak yëpp Alidia maa ngi koy wax borom mag sport maa ngi koy jox mention spéciale à lui Alidia directeur maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu président muy père Ngouda Sarr jël nuyoo bi yëpp tegal ma ko ci loxo 10 ans yi jël nuyoo entraîneur yi teg ci loxo grand Bàcc ak Aliou Sarr ñu tegal ñu ko ci loxo ñëpp jël nuyoo bi waat tegaat ko ci loxo mbëri jël nuyoo bi teg ko ci loxo Loso mu tegal ma ko ci loxo Kaw Gourné ñoom Fallou ak bébé Ama képp kuy mbëtt nekk fi Pape Diop ak bu ñi fi nekkul tamit jël beneen nuyoo bi nuyu ko mooy sama rakk yi fi nekkul ñu nga xam ne ñoo nga bitim réew muy Fallou ak ñoom Ousseyn fàttewuma kenn képp ka nga xam yaa ngi bitim réew te nekk fi nekkoon fii dem bitim réew maa ngi lay ñaanal jàmm jël nuyoo jox la di nuyu waa diaspora bi nag ñëpp jël nuyoo muy Serigne Dour Kara Sène Aba Kara Idrissa Diame ñu koy wax Mansa ak Abo ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm sama xol seet na si ñoom bu baax a baax waaw. jërëjëf kooku moom mooy Moussa ci nuyoo bu am solo boobu Moussa Ndoye mais Moussa dañuy ñëw dugg ci li nga xamante ni moom mooy combat bi pourquoi choix bi nekk Thiatou Daouda Fall. non soit. donte que duggoon na ci écurie bi. waaw lamb dafa am fa xam bu fa tollee da ngay jël li gën parce que lamb tax mooy liggéey la quoi man Thiatou Daouda Fall cachet moom boog moom bële moom. waaw cachet la quoi. fene ma ci xaalis ma jël ko bëre moom. ok mais du palmarès. non palmarès bu doon palmarès kay heure bi Moussa Ndoye ci VIP nga wax am na VIP nga xam maa nëpp victoire fuuf
waaw fuuf sax waxuma la ndànk de fuuf waaw. mais nga jël ko moom génn na ci yow est-ce que génn. non fii laa préparé combat bi. génn na am lu mu wuti côté boobu sa xel xaw ci tey. non ku amul nga wuti. ku amul waaw. Thiat Daouda Fall dama am lépp man moo tax ma toog man musuma voyagé pour combat de. déedéet loolu ba mu bëgg nit ñi mu leer si bopp nit ñi. pourtant ñu ci bëri dañoo jàpp ne Moussa boo gisee muy génn daa am lu mu manqué. sama combat bi dama jënd billet combat bi taxaw. ma dem dama jënd bee jour bi ma jënd bee ay midi war a départ 22h combat bi taxaw ci 17h waaw. nga voyage. mu kon ne dem. ok mais du woon moom moo tax. non dafa fekk ma doon dem. waaw man la losoo parce que 4 ans comme 3 ans ngi dañuy chaque hivernal Maroc lañ koy defee waaw. léegi Thiat Daouda Fall gis nañ ko muy bay waaram ci làmb nga war a dajeeg moom. mu nekk koo xamante ne nii dugg nga tamit ci écurie duggaat tey moom mu taxaw ni bu dee bëre moom moo dàq bëre bu dee xeex moom moo dàq xeex amoo dara ci combat bi. waaw loolu moom bu ko waxee bu ko neexee da koy wax pour defal supporter mi mais bu dee bëre rek bu dee 10 livres 10 pages la liirugul benn sax moom. moom Thiat Daouda Fall. non parce que dafa mun am bëre bu ma jaaxal munu mën bëre ba yéem ma déedéet. am bëre ba yéem la. non. te ni moo la ëpp doole dàq la. waaw loolu xam nga tey jii yow bu la neexee nga ne yaa ma ëpp doole mais laalanteeguñu koo laalanteegul looy xamee dooleem. laalanteeguñu mu bëgg a taxaw ne moo dàq bëri. loolu day wax pour kii rek. loolu pourtant am na ñu ne risque la ci Moussa Ndoye. waaw tubaab nee na ki le risque rien n'aura rien loolu la tubaab wax ku risque wul dara doo am dara man sama carrière yëpp dama ko risque. wallahi lazim sama carrière dama ko risqué. mais nee na bu dee xeex moom sañoo taxaw xeexal. waaw ñeneen ngay xeex. non lu mu bëgg rek man moom dafa ma wax jour ji li ma bëgg lay def. yow li nga bëgg moom lay def. bu neexee yàlla li ma bëgg lay def. moom li mu bëgg. non kan dégg ma la wax li ma bëgg lay def de te moom lay def. mais Moussa ku la dee. sama entraînement yi. entraînement yéen a dee. waaw entraînement naa de. mais man dama gis ñi mës a dajeeg Thiat Daouda Fall. man kay communiqué ko combat bi kay moom moo si communiqué combat bi yaakaar naa maa ngi ci doogam wax de. waaw si maa ngi ci doogam wax. mais bi nga génnee tamit daa mel ni neneen nga génnee tey. non du neneen sax parce que man moom sama ngëm-ngëm rek laay wax man chaque jour li ma gëm rek laay bëgg a def. waaw li ma gëm li ma bëgg loolu laay bëgg a def quoi. mais xam nga ni dajeeg Thiat Daouda Fall tamit yombul de. si fan côté. ci bëre beeg lépp. yombul moom xale la te day agressé. waaw amul problème waaw amul benn problème waaw. te nee na kilifa kulunaay. moom kilifa kulunaay moo ko indi. waaw baax na. patron kulunaay. ama kan mooy ñëw. nee na jëndi ndaw ñi mooy ñëw de te na xam ne paayaatu lay bëreel. kan lay bëreel. bëreel ak Moussa Ndoye de paayaatu lay bëreel. kan mooy paayaatu. bi paayaatu ab ba jour bi. mi ngi nii de Thiat Daouda. paayaatu lay bëreel. waaw Moussa Ndoye bi du ñëw de paayaatu lay bëreel. mais paayaatu fu mu jugee. ba jour bi. su lamb jeexee nga ñëw ma wax la kan mooy paayaatu. bu lamb jeexee ma ñëw. incha allah rabbi. Moussa dafa mel ni lu wóor la téye. yàlla naa tey lu wóor. loolu laa ñaan yàlla tey lu wóor. mais Moussa lii lan la. dara gëm yàlla na yàlla defal sutura yàlla na yàlla defal sutura. yàlla na yàlla defal sutura. parce que mooy li ma wax rek maa ngi woo nag. mais bala nga woote. non bala nga lii da ci bokk. dama bëgg fukki penc yeeg ñaar yi. benjeen yeeg bàyyi ma kenn déeri biram ndaw fépp fu la bu nekk maa ngi woote ñëpp bàyyiwuma kenn ngor ba jalaw Tëngéej mbaaw Cheikh Modou Gueye puy bu mbaaw surtout que maa ngi koy woo ñi des nag mooy ñi nga xam ne dañ may ñaanal xam naa yàlla xam na waaw na woon fa woon rek waaw incha allah rabbi. ok géejewaay wax naa ko léegi miin nga ko de. waaw géejewaay moom géejewaay sama kii la rek samay gaay leen rek wax dëgg yàlla parce que làmb moo ñu boole. te lamb la après li nga xam ne li tubaab naan après la pluie c'est du beau temps lamb la bu lamb jeexee jeex na. mais xale bi nee na léegi jeex na de. waaw moom li muy wax li yëpp moom loolu am na droit wax ko waaye nee naa bu ñu jógee ci géew bi li ma bëgg lay def de waaw. mais saa Moussa bu lamb ju doonoon suba
wallahi bu doon léegi nga suba nga wax man léegi laa wax pare na. nii. léegi pare na bettu ñu ma de suñ ma ñëwoon léegi ñu billaahi bu ñu woon léegi ñu nañ daje arène nationale ma jël sama ngemb bi ma contacté nii bi ma indi ñu daw ko ba entre arène nationale ñoo ñu dugg ci géej bi war a bëri waaw. lan moo la may loolu. parce que maa ngi entraîné jarul di wax simeekul waaw. mais nee na boo leen sumee ko doo ko ëppalee dara. waaw loolu mën naa ko bañ a ëppalee dara bu ko neexee. te moo la ëpp doole. non nañ. Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. gouverneur bee xew la. Moussa Ndoye. ku yow. Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. gouverneur bee xew la. Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. mais man dama laaj mais ñoom ñu tontu ni Moussa Ndoye lu tax. waaw Moussa Ndoye bi may ñëw Moussa Ndoye bi. dañoo xam li ngay daj. waaw parce que daj naa coono au passage dama bëgg ñu li dimbal ma nañu ko jàllale su ma ñaar rakk yi maa ngi leen di gërëm bu baax muy Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh maa ngi leen di gërëm bu baax waaw mais gis nga lépp lu ñu doon def jëmm ji ñett ñii defal nañ ma ko booy yi defal nañ ma ko waaw. pourtant ñu ci bëri dañ ci xalaat. non lu ma ci xalaat yàlla dafa def leen xam nga am ay rakk ñu déggal la bëgg la jàpp la man looloo ma dal moo tax aw ma droit yi def erreur dama am ay rakk ñu bëgg ma tey ku ma ci wax lii léegi ku ma saxoon tegal tey reer bi si yow laa ko jëlee boo paree fi da ngay daw dem jëndi lekk ñëw indi la ma waxoon démb laa waxaat tey ñun suñuy yëree dañ koy solante tey du deñ ci Yarakh ba ci Dalifor du deñ lan moo leen may loolu. jàppante bëggante soppante parce que ñun dañoo nekk ay entraîneurs yi nga xam ni mention spéciale ñoom boo leen fekkee fii sax da nga naan est-ce que ñii ñooy entraîneurs yi dañuy toog fële seetaan ñu bàyyi ñu fii tant que Moussa Ndoye fi amuñu lu ñuy wax man maay jékki-jékki dem si ñoom nee nañ def lii ak lii wala loosoo dem wala fàllu wala keneen ak keneen ci gars yi saa Yarakh ñu wax ñu nañ def lii ñu dem defi loolu sant la tey mënuma fi de dàquma bëri si Yarakh mais yàlla man la defoon ma nekk seen mag si làmb mag boobu nag dañ ma ko jox su ma sëqatee dañuy xam li ma wax lan la li ma bëgg dañ koy def ñoom ñoo ñëw ma jël combat bi jox leen topp seen ginnaaw lu ne lañ ma doon def dama doon jóge fii 2 heures si bëccëg dem entraînement balaa may ñibbi si 19 heures wala 20 heures te damay liggéey ba ñoom dañ may yërëm xam ni kii dañ ñu coono mu dañuy woo su entraîneur yi naan leen may leen Moussa mu noppalu entraîneur yi may ñu noppalu man leen man ñaanu ma noppalu ñun si lii nga bëgg liggéey lii lañ bëgg parce que ñi ngi ñaan mooy li ma wax rek ma waxaat ko tey man Yarakh moo ma gënal sama bakkan wallahi la wax Yarakh moo ma gënal sama bakkan gi carrière Moussa Ndoye yam fi na sama carrière yam Yarakh dem parce que li tax li may wax nii dafa lëndëm ma toog ñu bàyyi ma naa man yow la ma nekk pépinière ñii ñoo ma yar li may wax nii xam nañ ko su amul nañ wax amul yar ma ni ma acca da ngay dem ñuy ànd sama rakk yi topp sama ginnaaw musuma mag sama benn rakkumbar xar ma yàlla ak ñii ñoom Fallou ñoom Assane gars yi bëgg fi ñaa man nañ dem di ma gunge tey fii ba xale yi màgg dab si ma tey ku dem ba moo tax bañ dañu mus a laaj ma leen man dem naa ba bokk naa samay rakk ay adversaire tey kaaw te loolu laa doon ñaan kaaw bëri naa ki may bëril yàlla may ko si ndam tey Oligens mi ngi fi keneen ak keneen ñi ngi fi kaaw Cissé mi ngi fi Moussa Thiam ñoom ñëpp ñi ngi fi tey ñu ñëpp muy Loso ak Fallou ñëpp dama bokk ak ñoom supporter xam nga kon tey bu yàlla dogalee loolu man ça me fait plaisir mais dama la wax ne man ak ñoom laa wax bool bi dañuy ñiit may ñiit damay ànd ak ñoom di ñiit ndax xamul kenn du yàqal sa morom parce que yàlla dafa def dara ñun lu kenn gis ñëpp gis nañ ko tey su ma jógoon ni waxuma kenn du wax loolu yàlla moo ko def parce que ñun jox nañ cër suñuy entraîneur delloo ñu ko kon moo tax suñuy rakk jox ñu cër tey ñoom bu la neexee mën nañ toog un moment duñ jaar fii mais nag defuñu ko chaque jour suñu entraîneur ñu ngi fi tey ñeme naa tëgg entraîneur ak entraîneur ñeme naa ko
suñ bëggee dañ teg entraîneur ak entraîneur ba pare. dañ teg entraîneur ak entraîneur ba pare. yow xam nga seen entraîneur. non nañ teg entraîneur ak entraîneur ba pare waaw. Arona Sall mooy entraîneur Thiatou Daouda Fall wala ay ñoom Lirou Diane ñu naan moom mooy papa père waa da kii waay na ñëw sa yaraax nga da ngeen di neexal nii. barke Serigne Touba na ñëw fu mu teg baaraamam ñu dagg ko baaraam bi buy tegu ñu naan ko càppit dagg fii yaraax la fii mooy Raxya barke Serigne Touba. mais man ndeke yaraax ma ne yaraax fii mooy yaraax yaa tout yaraax yaa tout laajal Moussa Ndoye yaa tout. xam nga boo déggee ñu naan yarax yaatu yarax am na lépp boo bëggee boo indee téeméer am na weccit am na weccitam boo indee ñaari junni am na weccitam soo indee 100 000 am na weccitam fukki dërëm boo ko indee am na weccitam dërëm sax am na weccitam dañ lay jox 15 dërëm boo ko fi indee ñu jox la 15 man li may wax mooy que encore damay lancer message surtout jeunesse bi nga xam ñoo nekk yarax man dama nan fan si club bi li ko dalee si Pape Sini ñoom Serigne Faye Boy Sall Pape Sini ay Abdou Gueye ay Papa Dieye ñoom ñëpp ñi fa nekk ñi nga xam ñu ngi ci fan si club bi dama ko wax li mu bëgg mooy 10 heures wala 11 heures na lépp pare. non man ku teel a yàq ku teel a teg sa añ. teel ko yàq. nañ teel a jóg teel a dem pare ñu bisiwaat si jàmm mais li may wax nag. man néew ma kenn déet dama koy wax lii laay bañ waaw mais li ci des mais nee na côté mais nee na côté supporter moom. supporter moom nee na moom mooy tëj stade bi moom. non loolu nañ bàyyi ba àgg du lu ñuy wax fii. nee na mooy tëj stade. musuma bëri yàlla suturaal na ma musuma bëree mbër ñu ne ma supporter loolu moom man ma bëree promoteur musuma tëgg. waaw moo bëri barki démb daan sama jarbaat la. lépp sant yàlla la man yarax li may wax rek man tey jii benn nit laa si yarax ka nga xam ni yarax jëm kanam rek moo ñu ñor ñun dara ñoruñu ñun nee naan la muusu yaraax moo ñu gënal laadumu beneen dëkk ñun dara ñoruñu muusu yaraax moo ñu gënal laadumu beneen dëkk kon li ñuy wax nii dañ ko wax ak sunu xol bu sedd waxuñu ko pour bëgg leneen ak leneen di wax ni lundi nag mooy sama open press. lundi ku ñëw di nga gis cosaan Aziz Baye Ndiaye dama la lancé défi yow loolu benn kuy def open press musul lancé dama la lancé défi cosaan dina ñëw ndax barab bi dina ñëw damay teg gaalu rawante joow te si géej gi laay génnee ñëw déggoo ma de si géej gi laay génnee ñëw bu neexee yàlla si géej gi laay génnee ñëw si géej gi laay génnee dem esat ok fu ñuy jeexale ñu dugg ci biir combat bi nag Moussa Ndoye taxaw Thiatou Daouda Fall taxaw Moussa day attaqué wala Moussa day xaar. kan. Moussa day attaqué wala Moussa day xaar. ah man de li may bëre xamaguma ko. moom nee na day attaqué. waaw entraîneur yaa ngi nii man xamaguma mais moom nee na day attaqué. man ci géew laay xamee li may bëre. Moussa kañ la daan billaahi wallaahi taala lu mu def baax na nee na wax naa la ko. mais xamaguma li may bëre xamaguma ko. mais nag damay wax la nga xam ne déglu ma dama déglu ni dama bëgg. dafa am ñaar yaa nga xam ni. foog ma remercier leen. sama rakk la mais dafa feebar. feebaru sax feebar bu garaaw mais coono moo dal si yaram bi rek muy maas mi. suma rakk la. coursier sama coursier moom daa ko bàyyal moo tax du ñëw fii. mooy demal mooy def lépp mu koy wax mention spéciale mooy bul jaaxle. doomu ndayu Jóob dama la xëy mais di wax leen sama coursier bu ma ko yor war naa sama coursier bu ma ko yor nii mooy dem mooy ñëw yàlla matim xam na loolu di nuyu encore une fois l'infatigable Moussa Ndoye maa ngi koy nuyu Abdou Karim Bolo sama rak sama xarit l'infatigable Moussa Ndoye la Abdou Karim mais mention spéciale nag mention spéciale ak loso mi waaw mention spéciale quoi li may xam naa Fallou xam na Bébé Ama xam na yàlla li ngeen bëgg seen carrière yéen a xam yàlla ngeen ma dàq la carrière li may ñaan nii sama xol laa ko tubb mbëri fi nekk yëpp de muy Kaaw Cissé Kaaw Gourné yéen ñëpp yàlla ngeen ma dàq la carrière parce que Yarax Dalifort dama bëgg ñu xam ne benn la te pour ma ni benn la balaa ñu nga xam
déwén académie dañ ne académie dafa am parcelle académie day am ci diggante parcelle di Yaraax ak Dalifort si kàttanu yàlla dinaa si dox dinaa si wax bu neexee yàlla suñu borom li des nag dañ koy bàyyi ñoom gars yi ñoom kaaw mën nañ la caxabal yenn yi parce que ñoom ñoo xam li muy bëri ma xamaguma de kaaw xam na wax na waaw ñi xam wax na kon jeex na waaw xanaa ñun dañuy bàyyi rek mbir yi ci loxoy yàlla parce que fi ñu toll nii pare nañu si lépp ku ñëpp xam foo jëm nag doo yegg ñoom waa Géejawaay ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkk si ñoom yi ñu ñaanal ñu jàmm ay doomu day lañ fa am ay xarit lañ fa am yàgg nañ fa dugg mais dama lay wax ne Yaraax fii y a tout te incha allah le 19 dañ confirmer loolu mais suba ci samedi bi ñuy wax ñëpp ne parce que Yaraax fi ñu toll nii académie boobu Moussa Ndoye wax ci lañ jëm parce que dañuy préparer Jeux olympiques yi suba dañuy def journée de lancement officiel club beach wrestling Hann Bel-Air nga xam ne présence su maire de Yaraax ak maire Dalifort dinañ fa teew Moussa Ndoye tamit dina fa teew. mais nag am ngeen combat. non am nañ combat loolu wax ju yàqu la. ma ne ko loolu am nañ combat loolu du wax ju yàqu la. am nañ combat moo tax ñu jël ko. ah waaw. gisoo pourquoi nga ni nañ teg coach sa coach. non buñ tegee coach sa coach dama xam ne ñoom seen i coach maa leen man sama mbër moo man seen mbër man maa man seen i coach. waaw mënoo seen coach. ñoo bokk benn formation maag seen i coach maa gën a major. li ma bëre seen i coach bëre wuñ ko. fa ma jaar seen i coach jaaruñ fa. bul fàtte ne roi des arènes dama ko tenir en échec Yaxya Diop Yékini foofu rek laay yem. maa ngi lay nuyu. maa lay fay Bamba Thiam di la nuyu di nuyu sa caméraman waaw di wax kon comme ni ma koy wax rek pare nañ fépp quoi waaw soo déggee ñu naan Yaraax yaa tout gaynde yi fii la ñuy yeewoo at jësit yeeg segg yeeg yëpp fii la ñuy yeewoo. mais fi ngeen toll ci wàllu xeex. non instant bi pare nañ lépp amatul wàññi dañuy gën a xiiral quoi bis bi ñëw na ba pare xam nga incha allah dañuy bàyyi la 19 ñu ñëw defal ko affaire jeex non Thiatou Daouda Fall la ñoom xam nañ ko bu baax Thiatou ñoo ko entraîné kaw gu rem mu dem daan ko yaa ngi dégg kon ñun min nañ ko bu baax a baax waaw moom na ñëw rek def li mu doon def taxaw dëggal boppam waaw bilaay maa bëri ñaar waaw keroog yaa daan sa bopp. waaw gis nga la waaw di jégalu waa Dalifort nag bu baax a waaw xam nga rek li door xam nga grand combat gis na du wéy mbooloo bi stade bi nii gis nga stade bi nu mel ak géej bëri waaw noonu demee yoroo nga quoi bàyyi bala ma bëgg ñu ñëw Dalifort quoi waaw ñëw Dalifort jàpp si affaire yi xam nga rek il est le temps gars yi gën ñoo xam quoi ndax lamb dafa métti waaw bu naa nga ñëw jàpp si bu baax ñëw xam nga gars yi génn damay ñëw gaal la ñu wax. waaw dafa loolu bàyyi jàpp ngir yàlla rek yàlla dafa jàmm loolu ngir yàlla. aja Bamba mais bëggee naa la. fi la rawee lépp taw fi. mu mel ni yéen a ngi ci wàccaay. waaw ñu ngi ci wàccaay bi war a andi mag ji rek capitaine bi. waaw war ko andi incha allah le 19 bi. waaw di nuyu àdduna nañ ko xaar payaatu bi mooy ñëw. booy doo ci payaatu bi mooy lan. non payaatu code la après lañ koy décoder. après le 19 le 20 ngay ñëw ñu décoder ko incha allah. booy ñu ngi lay déglu nag bu baax ñu ngi lay dégg. rendez-vous incha allah. lépp jàmm. Moussa Ndoye kese. payaatu mooy ñëw. duma daan. slogan bi loolu la. Thiat duma daan. mooy slogan bi. duñ na may tous. jërëjëf. kontaan nañu ci ñëpp kontaan ci ñi nga xamante ni ñoo doon suivre la Bantamba TV Cissé yaa ngi koy yëngal de Cissé nii rek lay demee saa su ne tey fii la woon ci fi nga xamante ni moom mooy Yaraax yaraax bi noonu lay demee saa su ne kon gaay noonu la demee mais yaraax yaa tuude kay futurungul yaa tuude waaw e Cissé ma damel ma Cissé Alima Ndiaye dar kese yaa ngi nii e noonu lay demee saa su ne dañuy jéggi rek boo dugalee sa loxo sa kër baay ngay ñàkk gis nga gaynde bay baa laa nga fële ca Géejawaay